asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Faram Facce TV laata booba ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bos ko notification bi partager vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat As Abdourahmane Diouf moom jawriñ gi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi moo nekkoon tey invité foofu ca TFM ñu déglu ko ay kàddum yam fa daal di yëkkati jaa ngeen jëf abonné leen ngeen partager vidéo bi. chaque jour moom mooy trouver ay solutions financières pour ñu mën a fonctionner léegi nag ñun suñu message nga baal ma suñu message mooy sénégalais yi xam ne ñun suñu intérêt man tey bu ma ne dama soxla 150 milliards sama intérêt du xool li fi Macky Sall defoon sama intérêt mooy ñëw fekk ci ay caisse 150 milliards ma régler les problèmes de l'université loolu mooy sama ndam du wuti sàcc boo xam ne dama koy topp mais nag bu ma fi fekkul xaalis boobu mais dinaa expliquer ñi ma ko séqal pourquoi xaalis boobu fekkuma leen. monsieur le ministre c'est comme ça, c'est ce travail de transparence gis nga démb avant may dem ci conférence de presse j'ai passé la matinée j'ai reçu toutes les associations des amicales des 8 universités publiques sénégalaises à Diamniadio ne leen lii ngeen di revendiquer yoon la seeni droit la état daf leen ko war a defal xam nañ ne yéen a ko moom dañu leen ko war a defal mais situation bi nii la demee moo tax du ñu ko mën a def ci benn yoon dañu koy compal ba mu mat. c'est ce gis nga actuellement fi ñu toll nii je vous l'ai dit les yeux dans les yeux. Gouvernement bi chaque mois bu fayee salaire sax xam leen ne ndamam la chaque mois bu fayee salaire xam leen ne ndamam la. parce que les déficits non mais les déficits sont abyssaux. tey pour la première fois histoire du Sénégal on n'a pas la commission pour les bourses étrangères ne s'est pas encore réunie. Au plus tard commission boobu au mois de mai lay réunir on est au mois de septembre. Parce que 1,5 milliard on ne parvient pas encore à les capitaliser pour que la commission mën réunir à l'échelle d'un état 1,5 milliard c'est quoi c'est pas grand chose mais man je dors pas la nuit parce que amaguma 1,5 milliard tey l'université numérique du Sénégal je fais la transition l'université numérique du Sénégal mooy UNCHK 70 000 étudiants. C'est la première université numérique d'Afrique. C'est la deuxième université du Sénégal derrière l'université Cheikh Anta Diop. Ça fait 3 mois que amuñu connexion internet. On parle d'une université numérique. Université numérique mooy doo dem classe. Internet ngay liggéeyee. Mais parce que depuis 2021 on a trouvé des dettes cumulées yoo xam ne tey bu ñu ñëwee man loolu bu ma amoon solution mais kenn du ko dégg. Parce que man am naa gàcc en tant que ministre. Un étudiant de l'UVS ne ma monsieur le ministre aw ma connexion man bu ma ko yoroon sama poche damay génne jox ko mais parce que la situation est compliquée ba nga xam ne le 1,5 milliard bi ñu war a jël tey fay ko Sonatel mais amuñu ko je vous parle pas de ay 15 milliards ay 35 milliards donc ñun nous sommes confrontés à des problèmes de vie quotidienne compliqués. Donc globalement ñaata nga yoreel les fournisseurs parce que yaa ngi wax 20 milliards. 20 milliards laa amel fournisseurs laa amee repreneur de restaurant ñooñu itam xoolal dama leen di sant di leen gërëm parce que gis nga ñooñu bu ñu toppoon seen nafs bu leen neexee suba ñu ne université duñ togg añ nga xam ne université bu ñu toggul añ suba mooy dëkk bi tàkk mais c'est des gens yoo xam ne dañ leen di amel mais ils sont en train encore de nous accompagner semaine prochaine de la leen man fi leen yi nee naa leen mais monsieur Diouf man ak yeneen ministre xam nga ñu lan la ñuy def depuis qu'on est là on est en train d'éteindre des incendies ci loolu lañ nekk j'en suis sûr comme tes prédécesseurs loolu lañ fa nekkee woon. waaw mais man pour trouver des solutions. xam nañ mais li ngeen di dem xamoon ngeen ne du ngeen fa fekk situation mais xamuñu woon profondeur